ko bam bax ba tok rewam ñun la lañu rawé bayima yi li golay def ci forêt bi lo lañu def ci kawsu da ngay dégg ñu né Abidjan dox légui Sénégal yépp départ dem bu bénn yoon ñu né Gabon la bu bénn yoon ñu né Italie la bu bénn ñu né France la ñun Sénégalais mom suñu rew du mësa dox ñun Africains suñu rew du mësa dox Afrique du Sud fa lañ tuba bi fekk di leen buntu xatal ba génné leen def leen ay jamm ñu doga jéngwar rew ma tass ba légui mënu ñu né ci jamm gis nga Sénégal fofu ma dëkk muy mbour sali gogu ngeen di sétane ci fukkat ak juroom nit ku ñun ku fay dugg da ngay am carte de Salim Bado dugg tuba bi ñang koy jenn dank dank di jël suñu alal buñ sétlu liñ wax ñun buñ xey rek lek Youssou Ndour Talkelem bi ñu xol Touba bien mbassé buñu défaré Hollande ñew jaay ñuko nga xamné bo sol te secrétaire keur baxagut ñun bëgguñ suñ bop buñ défar fuñ dëkk ay xew ak ñaan xaaliss ak yu ñak fayda rek lañ nekké ñun nit ku ñuul mais ñak fayda gi mu ngi gëna foré ci nga xamné dañ dañu intellectuel laaj réew mi bañ jox leen ko ñu laaj ay réew Sénégal ku fa nekk dara du soobiti muy Afrique président bo fa gis dara du objectifum lu moy na dé ci kaw nguur gi na baxlé nay domam baxlé nay mbokam baxlé ñi dañ nañ dé ci li ñu nek lama leen waxon barki dem liñ dañ jaayé fukk jam ben sét ba légui mom la fi Macky Sall nek il n'est pas intelligent dof la président africain yi dof lañu bu ngeen dooron nit ba tay def ngi mel ngeen tuba bi dotu leen jaay fukk jaay sen passeport dana valable comme posam du ngeen yor khalisam da ngeen mëna bayal sen bop fa sen bop ar sen bop yir sen bop ba légui da ngeen di yelwade yeen monde bi buñ plaqué won geejji tay Afrique dé lepp lu bax ci kaw suuf yalla jox na lako may yeena gëna xalako ci kaw suuf africain mën ta reg te gën demul kër bayyi kenen mën ta dund ci kërëm te limuy def dara metti wu ko ci lima waxon demb ay con lañu dara ñu metti wu ci li ñu nekké suñ passeport baxut suñ xaaliss baxut suñ gerte buñ ko yobbu woram ñu ne dégg ji baxut da fay fébar te bat bu suñu jaay ñu li suñ produit ñom mbolem lu produit européen yi défar ba ci seen ginaar yi ñun lañuy jaay ci poj yek nen yek yu kenn xamul ñun bar xéet lañ dañu wara nopi dañu wara nopi Macky Sall il a bien fait Aliou Sall il a bien fait parce que lutax moy ñi melni mom tayor pouvoir ci réew ma ñi sétal limay def tane ciel nañ lek lu leen neex parce que ñun ñep groupe golo ki gol la ko fa tal tang na jongama fa ngay fanan ñun ñep yam lañ bëgguñu suñu bop bëgguñu dund ci kaw suuf bëgguñu sensé bëgguñu dara ay apprenti lañ ci kaw suuf lu tuba bi défar jaay ñu ñun duñ défar dara réew tuba mu neex ñu wallu jiko suñu passeport baxu suñu xaaliss baxu suñu jiko baxu suñu der baxu suñu xalaat baxu loolu lañ ñu jappé té ñun ñoko nangu té loolu lay niro.